أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yaa ahla daaril arxam yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di fagg buntu kenn ku nekk ci yéen di ko jox sama loxo di ko nuyu nuyu lislaam boobu. yal na yàlla defal na jàmm, yal na yàlla saafara jàngoro yi teggi ci si ñu njàqare yi, yal na yàlla guddal suñuy fan ci lislaam wéral nu may na njaboot gu barkeel. kon bu ñu taxawee seetlu def iltifaat geesu ci li nga xam ni moom lañu tànn ci suratul Bayyina muy lam yakuni ci waxi yàlla ji mu ni wa ma umiru illa li yaabudu la muxlisina lahu diin. kon ci 15e leçon bii nga xam ni kon tàmbalee naba yi ba naasi kon suratu isaa sulsilati moom la ñuy jàng incha allah ak wal aadiyaat. kon wal maanaa wa ma umiru ila li yaabudu llaha dégaluñu leen woon ñoom diine yooyu ak yéefar yooyu lu jiit jamono bi ñu fi ñëwee lu dul ñu jaamu yàlla moom dong sellal diineem jooju nag moom yàlla mun la wal ixlaas sellal uwa sifaul xalbi mooy setal ab xol minal axyaari ci ay caaxaan bi an yakuna maqsuduhu bil amali waj allahi taala lépp looy def sa jubluwaay doon ca jëmmi yàlla subhanahu wa taala. wax ji mu ne nag nafaa walaanafu fil asli ci cosaan baatu bi xam ci la ñu tëggee anifan ak unafa al maylu mooy firi jeng mutlaxan su ma ustamila fil mayli ilal xayri topp ñu jëfandikoo jeng jëm ci wiiw di ko def mooy unafa. wa amal maylu ila sarri jeng jëm ci lu bon di ko def fa yu sama dañ koy tudd ilhaad mooy ku dëng koy jalgate. wal aniful mutlax anif bi nga xam ni nag moom la ñu joyal di firi di aji jeng te mooy jeng jëm ci lu baax uwa la si yakkuun mooy ki nga xam ne dana nekk mutabarri an di deñtalu an usulil milalil xamsa ci cosaani jeng yu juróom yi al yahud pas-pasu yahud wa nasara wa saabihin ak gurmet yi wal majus wal musrikin wa an furuiha ak ki bangaasam min jamil itiqadat ci mboolem pas-pas yi al baatila yu neen wa tawaabi o saalika ay topp lool. wa huwa boo mele noonu mooy maqaamul muttaqin taxawaayu ñi ragal yàlla. sa taraqal abdu minhu ila tarki subuat ab jaam bu melowoo melo yooyu jëm ci bàyyi ay lënt xawfal wuqoxi ngir ragal tabbi ci filmu aramat ci yu aram foofu maqaamul warain mooy taxawaayu ñi sàmm. soo bàyyee yu lënt rek ngir yàlla subhanahu wa taala daan ngay taxaw ci am maqaama ñi nga xam dañoo sàmm. fa isa saada ala tarki baadil mubaat su fekkee da ngaa dolliku ci bàyyi lenn ci yu dagan. Seydina Omar daana wax ni mbir mu nekk daanañ ko xaaj fukki yoon sànni juróom-ñeent yee téye fukkeel ba ngir ragal a tabbi ci lënt. waaw na ko yonent bi waxoon rek karaay
aw lal ima yuusaku an yaqa yartaa wala an yaqa fii lu ñu tere gaaw lu ñu tere bu fa kenn dugg ñag ba booy sàmm ca bunt ba mën nga faa tabbi waaye bu fekkee nag sori nga ko lool kon doo ca tabbi kon xawfal wuqaay fi subaat mooy ragal tabbi ci lënt yi foofu maqaamul awraay mooy taxawaayu maqaama ñi sàmm wa saahid ak ñi dëddu kon daal loolu mooy li nga xam ni moom la ab jaam war a mel te waxoon naa ko mooy Ibrahima dafa nekkoon koo xam ni anafiya la woon mooy koo xam ni ñaar bu ñu dendee ba farak bakkan ba farak àdduna danga koy bàyyi dëgmal la nga xam ni moo neex yàlla yàlla nañ ko yàlla defal ko suñu njaboot kon suratu isa sulsilati moom la ñuy jàng bismillahi rahmaani rahim buur yàlla ne isa sulsilati jamono boo xam ne yëngaleef na àllardu suuf maanaam orikat li xiyaami saa bu ñu ko yëngalee sil saa laa yëngatoom nga bu àdduna yi bëgg a tukkee lii tukkal àdduna tremblement de terre boo xam ni su amee nee na yan adimu kullu binaayin waaw nam ko waxoon ci taaye saloon kanil jibaal ñi ngi lay laaj montagne yi faxul yan si fa rabbi sa borom dana ko miine mokkal ko fa yasaro a qa an saf-safan bu ko miinee mu def poussière mu bàyyi ko muy daanu ci suuf di pàkk boo xam ni bu yamoo la laa tara fiha iwajan wala am tan doo gisu xur doo gisu tund boo taxee fii di seen fa tolloog màkkatal mukarram ndax géej amul aw tund amul xur amul ngir tremblement de terre boobu nga xam ni balaa bàyyi nit ñëpp de xeer yëpp ndax malaaka mi da yuuxu rek di yuuxu rek nit ñi dee géej yi tàkk montagne yi toj garab yi noonu ndax lu ëpp soo fit rek nga génn àdduna ba ñëpp faatu kooku kon noonu la àdduna yi tukkee film la boo xam ni bu ko seet ku ko dund boo ko seetaanoon ak xixatan ni muy amee da nga génn àdduna ndax soo fit du ko mën a dégg kon nee na wa axrajati te génne àllardu suuf ashqala ay ndiisalam yi ñu defoon ci suuf yépp yi ñu dencoon ci biir suuf gas ko denc ak néew yi nekk ci bàmmeel yi faal xat ala suwar yaa suuf sànni ko ci kawam ñu ni benn bàmmeel bu nekk booy xool téeméer dina fa génne waaw ndax yàgg geesul ca kenn xamu ko tegalooy waaw suuf gëq lépp allahu akbar su ko defee nag waxaala wax al insaanu doomu aadama ji mooy yéefar ki weddi woon dekki ginnaaw nag jommi na maalaha lan moo ñeel suuf si waa lu xew yàlla tontu ko ne ko yow may suñ bisub keroog tu haddisu dana waxtaane moom suuf axbaaraha ay xibaaram suuf mboolem lu ñu mës a jëw def ci kawam moo xam dañu ko seede wala seede wuñu ko dañu ko jëw lu ñu mës a def ci kawam ci foofa ak noona ak kooka ak ñooña loo mës a def ci kaw suuf image bi génn ak sa jëmm ak fa nga ko doon defee loolu lépp mu génn ñëpp jàkkaarloog moom mel ni yaa ngi koy suyewaat tey ñëpp jàkkaarloog moom mooy to haddisu axbaara jaam bu nekk war nga koy bàyyi xel ndéem tubaab moom man événement bu amee ñu toog ba yàgg ñu naan fii la diwaak du diw moom ak du moom ñu def fa ay produits yoo ak jumtukaay yoo xam ni suñ ko photo rek lépp lu fa nekkoon dina génn ñëpp jàkkaarloog moom kon suñuy melokaan suñuy jàppal bàyyi suñuy wax suñuy jëf nañuy bàyyi xel ni
am na benn caméraman ak caméra boo xam topp boo xam ni mi ngi filmu lépp ca bu ñu dekkee lépp dana amaat ci bisu penc ñu ni diw de neewoon nañu moo def lu baax le kenn xamu ko xoolal jamono ba mu ko doon def ak ñam ko doon defal diw de amoon na crime boo xam ni ñëpp a ngi naan woon mooma ñi ni du bu moom xoolal ni mu koy suyee boobee muy jël alali jaamur wala boobee muy wéet ak njabootu jaamur ci lu neexul wala boobee muy rey nit ka ak na mu ko rey ak la tax mu rey ko yooyu yëpp film boobu suuf di ko génne allahu akbar yàlla na ko bi anna rabbaka naka sa boroom aw xaa moo wax yu moo digal laa ñeel suuf si loola bi anna rabbaka aw xaalaha waaw xoolal loolu maa ngi daara yi nag daañu joxe ci bi anna rabbaka aw xaalaha maanaam boo bañee biddanti rek réveil la boo xam ni moo gën réveil yëpp jàngal booy tëdd bismillahi rahmaani rahim iza sulsilatil ardu silsalaha wa axrajatil ardu ashqalaha wa qaala insanu maa laha yawma isin tuaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha nga ni ko yeema waxtu 4 heures wala 5 heures tifli sa baaraamu sànnikaay dugal sa nopp ndeyjoor tëdd xaw ma jóg xaw ma bañ a jóg waaye incha allah bu waxtoo jotee nga jóg da nga yeewu moom waaw kon nee na hadiis Yonent bi nee na tashhadu dana seede moom suuf ala kulli abdin bépp jaam aw amatin wala jiwéer bi kulli ma amila ci lépp lu mu jëfoon ala saariya ci ginnaaw dañu woon mooma ñii ni du moom suuf ni mooma wala du moom waaw loolu dana am bisu penc yow may sin bis booba bisu keroog yes duru dana gongeeku naasu nit ñi daañu jóge foofee ci taxawaayu réglé ba ashtaatan di ay mbooloo yu teqalikoo nee na ndax am na ko xam téere mi ngi koy jëlee ndax loxo ndeyjoor kooku mi ngi jëm àjjana am na ko xam téere mi ngi koy jëlee loxo càmmoñam kooku safara la jëm lii raw ngir ñu gis amaalahum seen jëf muy pay ga àjjana wala safara buur yàlla ne fa man yaamal képp ku jëf misxaala sarratin kem sarra waaw lu day ni atom xayran ci yarahoo dana ko gis dana gis tuyaaba ja wa man yaamal képp ku jëf misxaala sarra lu day naka sarran ci ay yarahoo dana gis pay ga aay boobu nag nii muy taxawee fii ci àdduna ak ni muy taxawee àllaaxira du benn jullit bu dee fii ci àdduna yéefar lu mu def ci lu baax yàlla dina ko fay fii àllaaxira du fa am dara jullit lu mu def ci lu baax fii yàlla dina ko fay àllaaxira jullit lépp lu mu fakkastaloo ci lu bon fii àjjana la jëm moo tax du deewaale bàkkaar yàlla dee ko nattoo ci jëmmam ci àlalam ci njabootam ci yaramam ba mu set wecc ba bis buy dajeek yàlla bàkkaar du ko am noonu ma ko waxee yonent bee ko firile noonu Abubakar Siddiq dañoo bokk di lekk ñoom ñaar ba yàgg Abubakar dégg ku jàng fa man yaamal misqaala sarratin xayran yara wa man yaamal misqaala sarratin charran yara ku jëf lu baax lu day ni atom danga ko gis waaye ku jëf safaan lu day ni atom danga ko gis jullit daal lépp lu mu jëf ci àllaax lu baax yàlla nga koy xaar yowmal xiyaam waaye bu dee safaan yàlla dina ko woon fii ci àdduna waaye yëfar lépp lu mu def ci lu baax fii ci àdduna balaa dee suñu borom tabaaraka wa taala fay ko fay ga àllaaxira rek musiba la fay am boo nee ci kitaabu nawaadir dafa am ñaari malaaka yu daje ci ñeenteelu asamaan
kii ni morom mi foo jëm mu ne ko kiimaan gu rëy moo ma tax a jóg bu ma yàlla sant kii ni morom mi foo jëm mu ne ko kiimaan gu rëy la ma yàlla sant mu ne ko yàlla ma yónni ci benn jullit boo xam ni jullit boobu xel mi dafa nekk ci benn xeetu jën ca jën woowu amul ci tefesam yàlla ni ma demal ba fexe jën woowu bokk ca la njabootam di jënd tey fexe ba jën wi ñëw ci tefes gi ndax jullit bi dafa mas di am ay tolof tolof di am ay naqar di am ay naqar di am ay naqar waaw maanaam waaw yéefar bi moo jëkk yéefar bi mësta am dara lu ko naqari dara lu ko naqari ci àdduna bànneex rek lay mas am bànneex rek lay am bànneex rek lay am di am bànneex rek du feebar du ñàkk du def dara kon bàkkaaram yépp a ngeeg moom ba tey jii nag mu am jën wu mu bëgg a añee jën wu mu bëgg a añee léegi jën woowu nag bu ko amul rek kon li desoon ci ay bàkkaam war ko yóbba safara kon du wàcc yàlla ne malaaka mi dem leen bu fexe noo xamee ni jën wa day bokk ci li njabootam di am waaw ñu daan koy jàppal jën wa toggal ku ko añ kon wërsëgam jeex na ci kaw suuf bu ko yàlla téye loon dara ci war ko dugal safara ci maanaam da koy tooñ nekk mu lekk jën woo ba pare rek daal di faatu dem safara ka ca des di jullit bi ay tis rek la mas di am ay tis rek ay feebar ay catastrophe di ko am ba yàgg xel mi nekk ci loo xam ni mooy façon diw goo xam bu ko neex bëggoon daal tey ji aña ko bu sañoon aña ko xamul nu muy def yàlla ni malaaka mi demal ba fexe diw googu mu am ko ba diw ga soxnaam indi ko ne am naa diw gi mënu ko toggee ko fa muy dem ba di ko toggee rek diw ga daal di tóoro naqar moom ci am ak loolu ko buur yàlla xañ mu tóoru mu sant yàlla la desoon ci bàkkaaram loolu moo ko xañ moo wàcce bàkkaar boobu mu daal di dem tabbi aljanna gis nga kon yàlla rek xam mbir mi looy sàkku yàlla jox la ko alhamdulillah seetal yàlla mi la ko jox waaye lum la xañ am na lum la fangal alhamdulillah borom bi nee na faasa an takrahu shay'an wa huwa faasa an tuhibbu shay'an fa huwa khayrun lakum jombul ngeen bëgg dara ci loola mooy yées ci yéen waaye faasa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum amaana ngeen bëgg dara ci looloo yées ci yéen wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun yàlla xam waaye yéen xamuleen kon daal lépp lu xew rek santal yàlla alhamdulilah xamoo lu tax mu jox la ko waaye lépp lu mu la xañ rek alhamdulilah xamoo lu tax yàlla xañ la ko amaana bu muri woon kiiraay yi nga jàkkaarloo la tax mu xañ la ko da nga sant yàlla waaye amaanaat bu muri woon kiiraay yi la tax mu jox la ko da nga tiit ba ni bu ma sañoon lii du ma ko am kon loolu mooy silsaala kon mbir yaa ngoog yàlla rek ko xam wal aadiyaat bismillahi rahmaani rahim buur yàlla ne wal aadiyaati maa ngi ci fas yi naari góor yee way daw dab an ci seen xeexum dënn ya di daw ba nga dégg dënn bi ni muy riire ndax jàmbaar ja ko war ngir lislaam taxaw gis nga mu amata ngoog yàlla giñ na ci dundam
giñ cim réewam giñ ci xolam giñ ci bëtam giñ ci sax fasi naaru góor yi nga xam ne ñooy ànd ak moom di taxawal diine fas yu barkee la ngo gis nga liggéey lislaam ak sonna lislaam ni mu amee solo boo gisee fas yi nga gis fas yi ñuy teral yu mel ni fas yi sandarma yi di war ak ndikaay yu baax yi ñu wutu di takk rek di dem di ñëw yooyu fas ya taxawaloon lislaam ñooy seeni maam waaye fas yi ñuy sonal ñu nekk ci sareeti nekk ci mbay mi ba jar tàkk fas yooyu ñooy sëti fas yi nga xam ne yéefar yaa leen waroon ngir xeex lislaam moo tax ku la gën maam rek gën la dem na ba ci fas yooyu ca jiyaat ja fas yi nga xam ne ñoo doon fas yi jullit yi ak fas yi nga xam ne ñoo doon fas yi yéefar yi kon nan fexe baax nan fexe gën ngir defar ëllëg suñuy sët buur yàlla ne fal mooriyaati maa giñ ci fas yi nga xam ne way taal lañu safara xat anti seen fëggoog weya ña nga jaar ci xeere yi daw bu guddee weyi ni muy dale ci xeere da ngay seen safara si fal mu xëyraat ñuy gën ci way lokki ñi noone sub anti waxtu suba waaw fasu départ sa morom topp ci rek faasar na ba ñuy jeexital bii ca seen xel yooya naqan pënd dem ba doo seen sax li nga xam ne mooy fas wi doo seen borom ngir poussière bi foosat na ba ñu mujj déggu bii ca pënd ba jam an ca mbooloom noon ya allahu akbar ña ngi ko booleeg di kàbbar di tudd yàlla nekk ca kaw naaru góor yi bur yàlla ne li may gi ma inal insaan naka doomu aadama muy yéefar la kannoo doon wallahi weddi waa kon la ku goree di la li rabbi ñeel boromam bu xoolee li ko yàlla defal lépp fam tàmbale moom ci biiru ndeyam bam ni gëng ci suuf lim ko defal ci xeeti mbaax ak xeeti xéwal xam ni lépp moom yàlla mooma bu ko seetaanoon seconde ci yenn taxawaay yi mu alko wayin te itam mu faye ko njëkkar lankal ko way noona ko ala salika ci gore dem googu kanoo dem googu weddem googu la shahidun wallahi aji seede la ko ci boppam nit moo xamul moroomam waaye mboolem ñu weddi yàlla ñi fayul yàlla njëkk fay ko njëkkar entourage bi lu mu xumb-xumb cortège bi lu mu rëy muy protocole caay-caay rek waaye moom bu wéetee dana xam ni moom dana seede ni moom bandi la ko bon la waaye noo naka moom nit li ubbil xayri ci bëgg aw yiw muy alal la shadidun wala aji tar la lu mu am rek denc na ko fàtte ni am na ko du ca dimbali mbokk du ca dimbali miskin du ca dimbali jërim du ca dimbali dëkkandoo yooyu yëpp xanaa lum xis wàññi rek bu ne ñaar bëgg mu ni ñett bu ne ñett du bëgg dara tegg ko ca bëgg a dund ci noonu rek mu daal di nay afala ya'lam bu yàlla ne xanaa xamul isa bonsre jamono bu ñu wëlbatee bu ñu lañ batee nee na maa fi xubóor li nekk ci biir bàmmeel yi li nekkoon ci biir lépp génn ci biti wa aussi la maa fi sudur ñu génne ñu leeral mboolem li nga xam ni moo nekkoon ci dënn yi muy xol yi ci gëm yàlla ak kéefër inna rabbahum naka seen boroom biim ci ñoom jaam ñi yow may suñ bisu keroog bu génnee li nekkoon ci bàmmeel yi génne li nekk ci xol yi yàlla moomu la xabiirun wallahi aji denc kumpa la moom yàlla xabiir yàlla la yàlla rek mooy aji denc kumpa bañ kumpa nag nit moo koy def bañ kumpa nit mooy bañ kumpa waaye dañ kumpa moom yàlla rek la kon inna rabbahum bihim yawma isin la xabiir lu ma xamul ci sama bopp yàlla xam na ko waxuma la keneen lu keneen xamul ci boppam lu ñu xamul ci waaye yàlla xam na ko moo tax bu ñuy jullee néew ñu naan yàlla bu ñu tiimee néew bi ci njullee ga yàlla jéggal ko nun daal lii la nu mën a seede ci moom wanta ahlamu bi
yow yaa gën a xam li nekk ci moom allahu akbar wa anta aalam bi yàlla yaa gën a xam yaa xam li nekk ci moom suñuy njort rek mooy daal lii lañu xam ci moom kon mbokki Daarul Arqam fii la kàddu gi yem insha allah ba beneen alxamis waaye kon isaa susulat ba tey ma leen xamal ne rubul quran la kaaru alquran la ñeenti isaa susulati tuyaabay ku wàcc alquran ba mu jeex la asa bayaanu linaas wa uddan wa mawisatun lilmuttaqin sadaqa allahu alazim wa balaga rasuluhu nabi almustafa alkarim